ma ni lii may nettali nag dama koo dund. waaw. waxuma ko nag ngir nit ñi ree. waaw. ndax dama bari woon ay bagage fi mu ne ku bari lasraar laa. dëgg la. bari yaa na lu ab sëriñ di def du dugg xalwatu lu ci bari xam naa ko. dëgg la. ndax doomi soxna laa te itam jàng naa te dañ naa ak réer. dëgg la. waaye yàlla dogal am koo xamante ni daa am itteem sama jarbaat boole ma ak moom. waaw. itte ji rëy lool. waaw. mu ni ko am naa ndijaay joo xam ne day yooyu ci lay yëngu. waaw. ma wax ko ab lim bi ma war a jox mu d'accord. waaw. ma ni ko nag xalwatu bi da maa ngi koy defee ji gore. booba nag wax dëgg yàlla mosuma dem gore. ma dem ñu jox ma ab néeg ca poste ba. waaw. yàlla dogal ma dikk ni bi may xam nga xalwatu juróom-ñaari fan danga ko war a waajal. waa dëgg la. sama jarbaat boobu ni ma bu subaa waxtu ma xëyee incha allah dinaa la indil yi ngay jëfandikoo say ndékki ak say sëf. waaw. ma daal di dem tàmbali. waaw. def samay xasida ñaan yàlla dogal nag ma tëdd ni naa xaar ba nisfu layli ma soog a tàmbali. waaw. wallahi azim lii ma lay wax ak café gi may naan. bi ma fayee lampe bi ni gam-gam lal bi ma tëdd. waaw. am lu ma sës ay wóomam. ay wóom laa la wax de ma làmb ko mu leer ma ni lii ay wóom la. ma ne lay toog taal lampe bi ñaq matul minute waaye damaa ñaq te képp. waaw ma xool lal bi gisuma kenn. waaw léegi nag sama problème mooy bu fekkonte ni da doon Grand Dakar mbaa Pikine damay daal di wàcc rek jël taxi. waaw. dem ñibbi waaye ndeke salu bi bu la fi wàccee suba ca 8 heures lay ñëwaat. dëgg la. waaye nag ma daal di jàpp ci sëñ Tuubaa xasida yi rek daal di taal lampe bi nag moom nanguwuma mu fay. ndax lampe bi bu fayee nit mën naa am loolu dara pes la. te it ñemewuma génn ci mbedd yi gore yi di wëndeelu ñu naan ab sàcc la. maam fu la juppal ni tëj sama néeg rek téye samay xasida taal lampe bi. waaw di jàng xasida yi yàlla musal ma xasida yi ba bët set naka ma dégg salo bi ni pimp rek ma départ. rang ba maa fa jiitu. wallahi sama jarbaar boobu maa ngi dajeeg moom ca arrêt Dakar ba moom itam muy jël deneen salo bi pour ñëw. waaw. dama andi jaay foo jëm ma ne ko xalwatu bi de dama koy faf ba. mu ni ma yow juróom-ñaari fan nga waxoon di ma ne ko waaye nag aajo ji faju na nañ dem rek. mu ni ma sa waay moom avance woon na la de ma ne ko waaw waaye moom nañ dem rek. yàlla nag suturaal na ma ndax xasida Sëñ Tuubaa yi moo mel noonu. yàlla suturaal na ma ba aajo jamu doon sàkku wallahi al azim noonu la fajoo ca laa bàyyee dugg xalwatu nag man waaw noonu daal la demee dama la koy lancé waat rek ngi ko kii képp ku ma ko jox fa nga daan xaj ci sa soxna nga xaj fa nax naa la képp koo xam ne jox naa la ko sa awra rëyul nax naa la képp ku ma ko jox fanaanoo continuer di sëy nax naa la kii daal képp ku ma ko jox aw fas yaa koy raw te naturel la fata man aw ma ci sabo sëñ bi lii kon pour xëppante ndox la sëñ bi kii moo gën ay milliards sans effet secondaire kii boo ko àndee téeméeri jigéen boo ànd ak ñoom fa tabarakallaahu ku xëy di nga dégg di nga mokk mbax fa tabarakallaahu kii boo ko jëlee aw fas yaa koy raw allahu akbar fas yaa koy raw képp koo xam ne jox naa la ko boo gisul résultat indil ma garab yi ma delloo sa xaalis loolu man dogg maa koy wax li tax ma di ko wax nag mooy dama koo jàng ba ñeme see laaj ni million ba pare garanti ko sans effet secondaire képp ko ma ko jox bu la neexee yóbbu laboratoire nga xool lan moo ci ne waaw